xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Mamadou Ibra Kane di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Demain c'est maintenant fësal na ay ŋaañ daal di koy jëmale ci conférence de presse bi nga xam ne moom la ministre de la justice bii di Yacine Fall di daan amal. te ne kookee diversion la doon amal jëmale ko ci coowal Farba Ngom bi ndax ne si lu mu waroon a daal di àddu dëggantaan jëmale ko ci coow loolee ne en réalité du si li ni mel la daal di àddu. si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane ne ci coowal Farba Ngom bi kii di Yacine Fall ginnaaw ba mu ci daan amal ak conférence de presse si lu mu waroon a daal di njëkk a wax da ko waroon a daal di jëmale si lu sabab kii di Farba Ngom juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier bi. daal di koy may akub liberté provisoire waaye waa nguur gi daal di amal akub recours ba li ni mel daal di sabab kii di Farba Ngom daal di des ci kaso bi ba tey. kii di Mamadou Ibra Kane ne en réalité kii di Yacine Fall daa amal lu nasaraan ni di dippee théorie Pascal ne maanaam bu nit amalee akub mbir te ñi ñëpp di àddu ci mbir moomee ngir nga daal di fay mbir mi da ngay créer beneen mbir ci biir mbir mi maanaam da ngay créer akub contre-feu boo xam ne nit ñi ci moom la ñuy daal di gën a concentré wu bañ a daal di wax ci essentiel ak essence su mbir mi nga xam ne moom nga njëkkoon a daal di créer nee na kii di Yacine Fall ak régime bu bees bi li ni mel lañ daal di amal jëmale ko ci coowal Farba Ngom bi ne si lu ñu waroon a daal di wax moom mooy lu sabab kookee di Farba Ngom ñu may ko akub liberté provisoire ba tey nguur gi daal di fexe mu daal di des ci kaso bi ne si loolee rek la Sénégalais yi war a daal di àddu waaye ne. si leneen luñ mën a daal di àddu jëmale ko ci coowal Farba Ngom bi ne ay faux débat lay doon ak diversion comme nu ko Yacine Fall di ministre de la justice daal di amalee ci conférence de presse bi nga xam ne moom la daan amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.